googee njiitu réew Macky Sall bëgg naa teg tànkam ci assemblée nationale teg ko ci kujje politique bi daanaka ma nga fépp waaye nag dina jafe lool ci moom yéen a bi Walf Quotidien xëy di ñu jàngatal assemblée que lañ ca jotoon a waxtaanee démb am ñu ko doon lam-lameek di ko rumbandaat article 87 bu constitution bi jëm ci soppi ci lenn li loolee nag jur na fa daanaka ñaxtu ay député yu opposition fippu nañu ñiy féete ci mouvance présidentielle xam le ne googule ak article bu L 87 bu constitution bi mujjee nañ ko retiré opposition bi ne déet xel dalagu ci ndax weddi gis bokku ca bëgg nañu gis kayit ga koy mandargal mu ngi ci yéen a bi di Walf Quotidien yéen a bi di enquête xëy di ñu enquêtal ne coow la daanaka jeex na jëmoon ci coppite ñu waroon a indil ci article 87 bu constitution bi bokk na ci tamit lañ ca jot dëxëñ ak nañu mujjee deltu ginnaaw docteur Malick Diop ne te moo ne de waxtaane woon nañ ko njiitu réew mi Macky Sall ba ñu jëloon dogal teg ko ci suuf Aba Mbaye bu taxaw Sénégal ne xel xalaatul ñu wote ko ci assemblée nationale ndax duñu jublu mukk ca lay sànq assemblée nationale Thierno Alassane Sall sàkku ci assemblée mu gën a dëggal boppam bañ a caaxaane boppam xam le ne assemblée bi de kenn waru ko nasaxal di dooleel keneen yéen a bi di yor gi xëy di ñu dégtal googule modification coppite yu naroon a indil ci article 87 bu constitution bi yéen a bi ne fippugee bari daanaka pression bi tegu ci njiitu réew Macky Sall ba mu deltu ginnaaw yéen a bi ñu fàttali ne te moo ne de ñetti fan ci weeru sulet gannaaw pression bu bari ci troisième mandat taxoon mu ne deltu na ginnaaw du doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 bi la yoon nag pression bi tegu ci article 87 bu constitution bi tax njiitu réew Macky Sall deltuwaat ginnaaw tegaat ko ci suuf yéen a bi di le point actu ne majorité présidentielle gañu doon bàkkee njiitu réew Macky Sall ndax amati na comme déet ndax ñàkk ko yéen cabinet bu ñu xoolee li xew démb ci assemblée nationale ay député yu majorité bi ñoo njëkk a taxaw ne du fi amee article 87 bu constitution bi kenn waru ko yeesalaat coppite waru ca am yéen cabinet li am ba des mooy la ca njiitu réew Macky Sall daanaka bëggoon mujjut a sotti la ca Abdoulaye duñ ca seetaan benn yoon wala boog duñ ci yox-yoxi yéen cabinet di Sud Quotidien ne assemblée googee bañ na ne du signé kayitu tàggeem ndax mënoon na fee jaaree na sax ba faw député ñoom lank nañ ne du ñu jëfee càkkute fu nguur gi Boubacar Abbas Mbaye bu taxaw Sénégal xam le ne waa taxaw Sénégal bu Khalifa Sall xel xalaatul ñu jëfee maanaam wote googule projet de loi Abbas Fall bu yeewi askan bi jàpp ne mbir yi daanaka pression moo ñaar moo la ci dugal di Farba Ngom ak Marième Faye Sall Abdoul Aziz Diop yemu ca fexe na ba dankafuwaat njiitu réew mi Macky Sall na moytu Farba Ngom mi mu ne àndut ak xam-xam ñaari jafe-jafe njiitu réew Macky Sall nguuram dund ci weeru mars 2021 dund ko ci weeru juin 2023 du kenn ku dul Farba Ngom moo ko teg njiitu réew mi Macky Sall bu ñu sukkandikoo ci docteur Abdoul Aziz Diop yéen a di direct news xëy waxtaane candidature coalition Benno Bokk Yaakaar ak tànneef ba ca njiitu réew Macky Sall war a amal Malick Sarr jàpp ne tànneef gum ci def mun nañu ànd ak moom bokk na ci ma ngay dànkaafu Ousmane Sonko bu njiital Pastef bu jàppee ne mun naa tax élection du am ci mim réew nax na boppam yéen a di critique ne candidature Benno Bokk Yaakaar tey ji njiitu réew Macky Sall moo xam moom rek moo xam ka muy tànn ca ña jot a yëgloo gum mu ngi ci yéen a bi l'observateur ne li am ba des mooy candidature coalition Benno daanaka déggoo dina ca jafe lool ndax candidat ya ca yëgloo gum ñoo bëri ku mel ni Abdoulaye Diouf Sarr yëglu na ku mel ni tamit premier ministre Amadou Ba ba ci Abdoulaye Daouda Diallo ak ñeneen ak ñeneen yéen a bi am na keneen koo xamante ne Moustapha Niass jotagu ko déglu di Abdoul Aziz Diop bu tax na mu fippu ñaawlu doxalin gi yéen a bi di réew mi quotidien li am ba des mooy ku yaboo séntu tegum loxo Ousmane Sonko dañ ko teg loxo ci lu yàggatul yóbbu ko kaso gannaaw bi ko yoon daane ñaari atu kaso ci dossier Sweet Beauté digganteem ak Adji Sarr yéen a bi di critique ne coowal Ousmane Sonko mbir ya gi fagul bokk na ci kenn ci ñu doon sàkku ngir Ousmane Sonko doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yéen a bi ne mbirum Alioune Sané ñu war ko yóbbu ca chambre d'accusation bokk na ci société civile jóg na taxaw ngir taxawu Alioune Sané mi ñu ne kenn waru ko attewaat ba di ko yóbbu kaso
yéen ki abi di Walf Quotidien xëy yóbbu nu ca Jolof fa la ne woon docteur Alioune Sarr candidat la ci élection présidentielle yu 2024 la ko yitteel mooy yeesalaat vallée fossile fexe ba ndox mi jógee ci fleuve Sénégal ñu mun ko jëfandikoo jëmale ko ci mbéy meek càmm gi yéen ki abi di las ne lu jëm ci ARTP jëm ci tamit 5G bi nguurug Sénégal dina ci encaissé lu toll ci fanweeri milliards ak ñeent ak lu toftal yéen ki abi di Stades lañ koy jeexale mu ngi ñuy dégtal mercato bi tàmbale na yéene cabinet Kalidou Koulibaly dem na ci Arabie Saoudite laaj dal di sampu ndax Sadio Mané di jege ñaaleem dina ko toppam déet ci Arabie